Rewmi 24 TV. di leen ziar Sénégalais di leen bëgg saa su nekk Macky Sall yow gis nga sama carte électeur sama carte d'identité moo nekk pour voter day ma dagg bii laa da jóge Espagne ñëw fii Sénégal pour voter nga fexe ba naan nga fen say fen ba naan da ngay dàq élection yow Macky Sall na la wóor na yow Macky Sall soo bàyyee nguur gi yow nañ la yóbbu si yoon booy parce que ñun da nga taraay Sénégal yi élection kenn mos ko dàq fii Sénégal même yow yaa ko fi dàq fen say fen yow ko waa PDS yow yaa fen say fen yow Macky Sall wax ne wax ne Karim Wade sàcc la ñun ñëpp ñu nangu ne sàcc la te yow comme ni nga nekkee sàcc yow Macky Sall yow sàcc nga sa jabar sàcc la say rak ay sàcc lañ xam nga say ministre ñoom Mbaye Ndiaye ay sàcc lañ say nit ñi ñëpp ay sàcc lañ xam nga li ma la wax te ñu ngi ne si réew di dof di wax lu nekk nii jàpp nga Ousmane Sonko te jàpp Bassirou Diomaye Faye tëj ko terewul ñoom Ousmane Sonko nangul ne moom garaawul comme def ngeen li ngay def ba teg moom mu nangoo Bassirou Diomaye Faye dem nekk candidat nga taxawaat fii ñëw daan ay nangam nag élection mu na am si dëkk bi nangam parce que ban situation yow yaa fen see fen yow mag yaay président bi dàq fen si Sénégal jaar te na nga préparé yow Macky Sall boo fi jógee yow Macky Sall barki Serigne Sall Mbacké doo jógee si réew mi te yow di nga am problème yow Macky Sall di nga ne tëj lee si kaso bi yow Macky Sall ne seen dugub yow loolu amul insisté sax bu la neex nga def lu la neex defal lu la neex mais yàgg yow na nga di nga den dem ak yow élection si ñu wala sa te Pastef amul lu muy dialogue yow Macky Sall da nga jale woon say jarab wax fen say fen woo say nit ñu naan ay nañ tëj ñu bu war a jël tuuti nga yow sa bopp yow en tant que président nga taxaw naan ko gerte say yow yaa ko wax Macky Sall loolu wala yow wax ko yow defoo fi sa dialogue ba pare yow ba xool say candidat ba xool ne ñi ngi ñeer arrangé ba def say yow ak say nit xam nga ne wala wax ñun Sénégalais da ngay jël seen responsable fii nag Sénégal la ñenn ñi booy xeex ñu naan ay yàlla baax na nangam mais booy ne si terrain bi di xeex bu dégg bëri suba ngoon na ngeen wóor na li ngeen xeex du ngeen ko mës a rëccu ndax seen dëkk ngeen bëgg mu développé Sénégal ku feebar doo faj xam nga ne ma la wax nii liggéey amul ci dëkk bi fii géej gi Macky Sall jaa ngi fépp xam nga ne ma la wax yow say njaboot xam nga ne ma la wax nii te loolu yow duñ la ko baal yow Macky Sall yow parce que Serigne Sall Mbacké Macky Sall yow bis boo perte nguur gi yow du ngeen nañ tëj tey si sa kaso bi yow nañ la si tëj yow li des sa dund yow loolu na la leer yow say nit waaw bu moo tax ngeen di say nii da ngeen xam ne moom bu ngeen nguur gi moom di ngeen fi jóge si nii wala si naa te Macky Sall yow tey jii dimanche bii nii waroon voté yow pare nga si avril moom yow Macky Sall dootoo waxati lu nit ñi wax yow dootoo nekk benn président kenn dootu la dëggul dañuy buddi def lu ñu neex si dëkk bi di saaga sa data ndey nii saa bu ñu yeewoo di la saaga te doo si mun da jëw ndeyam parce que yow ba keroog ngay saangoo suuf yow Macky Sall saa boo yeew di nga déglu di nga gis lu la naqari di dégg lu la naqari loolu na ngeen ko am patriot bu gis vidéo nga partage bëgg patriot yëpp amul bàyyi combat bi amul bàyyi dem ba jeex